ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partage leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte. Barikalla macha allah di sant Mame Ndiaye di ko gërëm sànq laa wàcc yam ci vidéo yi léegi nag kañot bi xajaanaa moom moo ko yore dugal nañ ko foofu may na xale yi nga xamante ne ak ñi nga xam ne dañoo am cancer nekkut xale yi kese parce que ñi am cancer ci octobre rose bi bari na man nag kañot bi ne woon naa leen 10 millions laa jëm ci kañot bi parce que dama fay bëgg a def loo xam ne kenn mësu koo def. waaw di la gërëm Mame Ndiaye di la wax merci beaucoup di la wax ne la kontaan nañ xale yi kontaan nañ mère bi mu ngi ñëw yéeg fi léegi parce que octobre rose dañu nekk am na ci yeneen xale yu jigéen yoo xam ne dañoo dagg seen weeni am na ci ñeneen ñoo xamante ne dañoo am feebar pour ñu dem soin sax problème la am na ñoo xam ne ay sareet la ñuy jël mère bi yéegoon na fi expliqué woon leen ne woon lépp man nag ma di leen wax ne leen lépp luñ ci am lépp soxlawuma ci dara. yéen man xam ngeen sama jikko Fall laa sant man dama lekk ay xaalisu malaat ak ñu feebar léegi nag Kumba Extension joxoon na leen 500 euros xale yi Kumba Extension joxoon na leen 500 euros Maria moo leen jëkkoon a jox 200 euros ci sama PayPal après bi ma gédde woon ket bi ci laa ko joxoon meer bi jotoon naa ko dugal 200 000 léegi nag Kumba jox na leen 500 euros ci semaine ba la passé léegi xale yi amoon nañ nekkul sax xale yi kese ñoom ñu cancer ñëpp amoon nañ 500 euros fii ak buñ ko dollee ci 2 millions Mame Ndiaye mu nekk 2 millions yu tegal 500 euros presque 300 octobre bi nag li ci des bariwul léegi maire bi nga xamante ne moo fi ñëwoon am xale yoo xam ne dañoo amoon problème mu soin seen bët yi dañ koo opéré woon pour ñu dem sax faju problème la ak ki dëkk Touba te ñu daggoon ñaari ween yi te mu yéegoon fi. ak ñeneen ñi nga xamante ne gigi tamit moom moo ma leen joxoon ñoom tam dañoo am cancer suñuy mbokku jigéen lañ ñoo xam ne seen cër yi wàññi nañ ko pour ñu def soin sax problème la xale yi pour ñu dem sax du ñu am oto bu leen yóbbu des fois saret moom moo leen di yóbbu nga defal leen lii kon dañ lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla boo gis loo ragal yàlla na lépp yokk Mame Ndiaye jox na xale yi 2 millions jot nañ ci egsi na ci octobre rose bi macha allah. léegi Mignone bu fekkee yaa ngi fi maire bi wuyu ma kii nag wuyu ma maire bi na ma sarax ngir yàlla nga ñëw nga yéeg parce que man tamit mënuma ñëw yow sama liggéey wàcc sonn di daw ci xale yoo xamante ne heure bu ma la woowee ne la ñëwal doo ñëw il faut que tamit nga ñëw comprendre nga jàppale ma nga ñëw parce que yow yaa am problème yaa ñëw nga diis ma sa soxla man maa ngi sacrifier liggéey wàcc mais heure bu ma taalee sama live du ma la gis déedéet. lii nii dafa metti yaa fi ñëw indi fi ay xale ne xale yi dañoo am problème comprendre nga génn man maa ngi ciy daw boobu ba tey maa ngi ciy sonn mais heure bu ma taalee sama live du ma la gis ñëwal nga def demande ma chérie yow tamit ñëwal tam nga def demande tey la 5 jours xaw ma 6 jours heure bu ma taalee sama live du ma la gis ñëwal nga dimbali ma nga dimbali sa bopp octobre bi octobre bi léegi mu jeex te peut-être xale yi dañoo soxla soins yi xam nga fii Europe temps bi tam dafa xat déedéet. noonu dong la léegi ñii nii di yéeg ni ñan la kii yéeg ni kan la bu dem waaw man la Mignone compte bi lañ changé man la Mignone looloo tax tey mu ngi noonu fan yëpp maa ngi man la Mignone xam nga compte bi maa ngi wax mais dama ko jëndoon rek maa ngi ni dama nekk ci live rek dëgg la Adamo xaaral waaw léegi mama maa ngi lay nuyu yow yaa fi indi woon xale léegi nga ñëw waaw nga taal sa vidéo du ma yëg sax yaa ngi live xam nga man daanaka chaque jour maa ngi ci hôpital yi dëgg la loolu moo tax wallaay bu ma koy soo pare man tamit jànguma su fi sama xale yi nekkul duma xam nan laay duggee si ay live am defal ma moo vidéo bi taal ko vidéo mu gis dëgg la léegi maire bi moom moo yor léegi da ngay présenté wu pour ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi doog a ñëw ñu xam sa cas bi nga xam ne yow yaa ko fi indi woon mais Roqay Fall waaw Ada maa ngi lay nuyu maa ngi lay delloo ziar balaa maire bee présenté wu rek waaw léegi fii kan la yow xoolal damaa bëgg nga fekkee lii Adamo xaaral tëjal tuuti nga xool xale bi waa ki nga xam ne moo ñi nga xam ne ñoom ñoo waral ket bi li tax ñu def octobre rose bi mu nekk weeru octobre ñi ñëpp dañoo amee cancer
ñii ñëpp dañoo amee cancer pour ñu am ay soins sax problème la te ñii ñëpp Sénégal la ñu nekk. ñu si des ñoo ngi si suuf suñu paree ñu wàcce. xoolal wàccal ma ba ci suuf xoolal xale yi xoolal ñii nga xam dañoo tëdd xoolal xale yi fi ñu tëdd. xaama wàcc wala ñu si suuf. xoolal xale yi fi ñu tëdd pour ñu dem sax def soin dañuy am problème mu sax def soin. ay saret la ñu jël moom day jooy rek. Rokhaya Fall daal lenn lu lay waxal mooy. lenn daal na yàlla fay sa xol ci initiative bi nga jël. amiin Ada. parce que bëri na ñu naan Roxu dafa bon Roxu dafa soxor. Roxu daa eñaan Roxu day wax lu ñaaw mais wax ju ñaaw jëpp yaa ngi jëf sa digganteeg yàlla. yaa ngi defal yàlla parce que yàlla lii la bëgg fekk ay nit ñu sonn. lii leen Ada xoolal ñi xale yëpp ñoom ñoo am cancer xoolal ñu tëdd man photo yi. waaw bi ma ko gisee buñ ci jógee nag kii Rox il faut ñu yëkkati 1 million jox. non Ada. non man cagnotte bi 10 millions laa jëm ak moom parce que ñi cancer dafa bari amaan na yeneen cas yoo xam ne ñooñu dañoo dagg seen weeni xaaral Adamo am na ci koo xam ne Touba la dëkk kooku ñaari ween yëpp la amaan na tam ñeneen ñoo xamante ne benn association boo xamante ne ñu ngi tudd kii ñooñu tamit benn association boo xam ne ñoom la état bi reconnaître ñoom tam dañuy jàppale ko ñi cancer xaw ma lu mu tuddati fàtte naa ko association boobu te Marème Faye Sall jàppale woon leen dañoo cancer ñoom tam même ñooñu tam dama leen ci jox seen wàll ndax ñoom tam dañuy jël ay malade en charge comme ni maire bi di jëlee kon nag woo naa ñëpp bàyyiwuma kenn octobre rose dañu nekk nañ dimbali ñu cancer parce que réseaux sociaux yi nekkuñu fi rek pour nekk noonu rek di wax xam ngeen ne lii dafa metti te lii Sénégal la amee léegi moom daal Rox waaw li ma ci dolli di ko ci dolliwaat daal mooy gàcce ngaalaama du ma def lu dul sant la gërëm la te ñëpp kontaan ci yow ci initiative bi nga jël yaa ngi defal yàlla te lii di nga ci am yiw di nga ci am yàlla di nga ci am yonent bi nit ku baax nga Maam Ndiaye Savon mi génnee 2 millions teg ko ci taabal ji nag c'est pas donné à partout parce que nag 2 millions du ay jaaxaat nga yëkkati ko jël 2 millions dimbalee ko ay xale kon réew mi Maam Ndiaye ngi fiy def lu baax nit ki bu ngeen di wax ay défaut di ko xas dee leen wax yu baaxam nit ku baax la may leen ko ay kër ci commentaire bi ba mu ruus parce que 2 millions francs la yëkkati teg ko ci Rokhaya ne ko def naa ci vidéo léegi ne ko jàppalee ko ñu feebar ñi la mu waxoon yëpp def na ko nit ku baax la Rox tamit mi ngi def liggéeyam ndax 10 millions la jëm ak malade yi Rox li ngay def nii yàlla nañ ci am yàlla am ci yonent bi lépp loo xamante ni bëgg nga ko yàlla la ko yàlla defal amiin kontaan ci Maam Ndiaye Savon nag bëgg ci moom lool ci teraanga ji mu yëkkati jagleel ko ñi muy 2 millions fekk ñu feebar nga fas déej xoolal lii la yàlla bëgg lii la yonent bi bëgg fi mu nekk nii mooy defal yàlla mooy defal yonent bi tant que mi ngi def lii nag jàmm rek lay am ci réew mi léegi Ada xaaral tuuti nga déglu maire bi mu wax la xale yi lan la ñuy jànkonteel léegi Mignone dañoo bëgg nga wax ñu situation xale yi ak yow lan nga nekk ci xale yi moom dafa jël benn kër waaw ñun ñoo nekk malade yi nekk Sicap Mbao waaw Sicap Mbao lañ nekk ñun malade yi ñun ñëpp ci région yi lañ jógee ñëw di faju si fii fii nag dafay am problème bu réseau moo tax foog ma yéegaat si xale yi bu dee si côté bi mag ñi nekkee day am problème bu réseau moo tax Rox fii dafay am problème réseau bu baax waaw dafay am problème réseau moo tax foog ma daw yéegaat waa yéegal maa ngi lay dégg Mignone waaw léegi maire bi dafa jël initiative jël benn këram jël ko Fass Mbao di fa recevoir ñi nga xam ne dañoo am cancer ñiy jóge ci dëkk yi ci village yi ku ñëw dalay dalal këram xoolal ñi ñëpp feebar bi lañ amee xoolal bu ngeen gisee photo yi sax da ngeen tudd yàlla xoolal xale bu ndaw bi lii ñëpp a ko war a def parce que octobre rose dañu nekk ñëw leen ci ngeen profité ngeen defal yàlla xoolal maire bi
xoolal xale yu ndaw yi tëdd xoolal lii ubbil sa micro mi ñoon ubbil. Soraaleel sa compte bi. Soraaleel sa compte bi mën na tëb de ak mën naa tëb million. am na yeneen photo yoo xam ne da ngeen di tudd yàlla léegi million ñëwal nga wax initiative bi. dañoo nekk octobre rose waaw ni ñu leen jégee mooy man dama am feebaru cancer di traité wu cancer léegi sama morom ma la àndal di traité wu dugal leen numéro bi numéro cagnotte bi dugal leen ko. léegi sama morom ma la àndal daan traité wu si hôpital daan dugalal numéro bi. bu dugal numéro bi Mignone ñëwal non Mignone bu dugal numéro am na numéro boo xam ne moom mooy numéro cagnotte bi. waa kay moom laa koy wax waaw moom laa koy wax ma ne sama morom yi ma àndaloon di faju si hôpital Dantec waa kay dañu jóge ci région yi daan fa faju si léegi nag duñu am fu ñu dal bu ñu ñëwee si hôpital buntu hôpital bu guddi jotee fa la ñuy fanaan maanaam malade bi war a def radiothérapie day génn fanaan ci biti parce que hôpital bi entré wu ko malade bi def somyo tamit bu defee somyo pare day dem ci biti ba semaine mu dellusiwaat ci biir hôpital bi léegi nag ci biir loolu nag bu ñu waree passement tamit dañuy dugg ci biir hôpital bi def passement mais bu guddee dañuy fanaani si biti léegi nag si biir loolu ma waxtaan ak sama mag bu góor bu nekk si Gambaaw ne ko dama bëgg nga dimbali ma sama morom yi amul fu ñu dal di ànd ak man di fanaan si fii sama mag bi nangul ñu ko jox ñu saalam chaque jour dañuy jógee Dantec ñëw dal fa bu bët setee mu joxaat ñu paas ñu delluwaat ñu nekk si noonu ba maladie ëpp ñu doole mu jëlal ñu appartement biir si Gambaaw di fay 150 000 par weer yàlla def cancer song ko moom tamit 3 weer rek la am ak moom mu gaañu man ma des ak maladie léegi nag comme ñun suñu papa moo amoon cancer moo tax cancer dafa xaw a bari suñu biir léegi bu mu gaañoo nag man ma des ak maladie ma desee ak maladie ñu dem ba kër gi bi nga xam ne moom fa la ñu bàyyi woon ñu yoreel borom kër gi xaalis borom kër gi génne ñu dem mbaar ci côté géeju Thiaré Azur ñun ñooy malade yi nekkoon ci géeju Thiaré Azur daawaati jéeg octobre daawaati jéeg am na 2 at si ren léegi nag si lañ tourné waat vidéo ak Pape Niang social ak Fadel Dakar Buzz ñu am kër gi bu ñu amee kër gi nag bu ci lu ñu bonne volonté yi doon jàppale ñu nekk fi man ak ñoom xale mag képp koo xam ne yaa ngi traité wu cancer te amoo foo dal rek da ngay ñëw dal si fii boo xëyee di dem hôpital waa kay boo xasee ba dal fi nag lépp ñun ñoo koy def dañuy xëy dem di majjaali si marché yi pour lu ñuy fajoo lépp lu ñu fajoo rek si marché yi lañ ko amee wala ñu tourné vidéo bonne volonté yi jàppale ñu pour ñu mën a faju si la ñuy lekk si la ñuy fay location kër gi 450 000 la 3 appartement lañ nekk ñun nii dafa am ay xale yi nga xam ne ñu ngi dalal jàmm nii ndax bu dee dañuy ñëw si kër gi di war a def somyo chaque jour dañuy dem te ñoom seen somyo 5 jours la du may am paas di leen dugal oto ñuy dem moo tax dama leen di wax nañ leen téye foofu ba somyo yi mat ñu soog leen a bàyyi ñu ñëw waaw loolu daal moo waral kër gi. léegi waaw xale yaa ngi noonu yéen ñëpp gis ngeen ko te dañoo nekk octobre rose muy feebaru cancer boo xamante ne mu ngi def ñu bëri ñu ngi ci am ay problème suñuy mbokk xale yu jigéen man gis naa photo yoo xamante ne man damaa choqué wu photo yi ñi ma koo wane sax fii parce que damaa choqué wu xeetu choqué boo xam ne xaw ma woon ne feebar bi nii la mel ay ñaar bu doy waar vidéo yoo xam ne boo ko gisee sax da ngay tudd yàlla vidéo yi su ma ko tegoon fii tey laaj dem te xoolal ñii ay xale yu ndaw lañ xale yu am 5 ans xale yu am 10 ans ñenn ñi ñàkk nañ seen benn bët bi ay kii ñoo xamante ne seen ween dagg nañ ko ba pare mais pour ñu def sax soin problème la pour ñu am lu ñu lekk sax lekk naan nii sax problème la xanaa bu ñu leen mënta faj sax xanaa ñu jëndal leen ceeb ak diwlin ñu lekk naan fayal leen quelques mois de location jël leen seen soins yi ñuy dem di def ay soins parce que ay xale yoo xamante ne ci région yi lañ jóge kon lii nekk rox rek ñëpp a ko war a def octobre rose de profité leen ci octobre rose bii seen panel yi ngeen di taal di saagante di kaa jaamu leen ci yàlla nag ngeen def seen cagnotte ku ci nekk dimbali ñett ñu cancer wala ñaar ñu cancer wax dëgg yàlla yonent bi lu ngeen am rek ngeen ñëw ñu dugal ñu mat jëm som bi woo naa nag ñëpp bàyyiwuma kenn woo naa kilifa yëpp woo naa ñëpp maa ngi woo Iliman Lam maa ngi koy woo maa ngi woo ay ñoom Aziz Ndiaye di woo ñoom Dédé Bulow di leen woo ñoom tuuti as yéen ñëpp maa ngi leen di woo yéen ñëpp bàyyiwuma kenn
waaw ñëw leen ci cagnotte bi yéen ñëpp parce que Sénégal la président bi mënta defar Sénégal tout le temps ñun tamit des fois dañ ciy jàpp ndax boo xoolee xale yu ndaw yi tëdd fi ñu tëdd yow boo amee doom boo xoolee lii sa yaram sax day daw te ñun ñu ngi am fii suñu doom yi juddoo fii di lekk di naan nekk ci situation yu bien mais doom la mais ñii tey amuñu benn moyen te ñoom ci village yi lañ jóge maire bi dafa jël engagement jëlal leen kër dëkkal leen ci biir kër gi di fay location bi pour ñu mën a dem seen soin xam nga buñ demee ba ci ay marché di màjjal ngeen xam ne loolu tam est très grave bu ñu dem bay dem ci ay marché di màjjal pour am lu ñu lekk man nag instant bii dañoo nekk ci fin octobre lii mooy sama kii ba octobre bi jeex ku mën a ñëw jàpp ci cagnotte bi ngeen jàpp ci cagnotte bi ñu ñëw dimbali ci xale yi fayal leen ci ay quelques mois de location jëndal leen ci ceeb jëndal leen ci dëwlin ñu am ci seeni soin mënu ñëw cee dëkk nag tout le temps mais au moins ñu participer ci sax au moins ak amaan na tam ñeneen ñoo xam ne tam dañoo cancer ndax gigi am na tam ñu ma indil ak ki nga xam ne Touba la dëkkoon te mu demoon te ñu dagg ñaari weeni te mu dëkk Touba te muy jóge ba Dakar di dem ba Touba pour defi ay soin moom tamit am naa numéro téléphone am ak tam yeneen ñaar yoo xamante ne bari nañ man nee naa réew mépp moom moo ka mu ngi noonu léegi naa leen bàyyi ngeen développé moom maa ngi lay nuyu sama chérie princesse Ndiaye nuyu naa la waaw di gërëm Mame Ndiaye nag di ko santaat bu baax di ko wax lii nii mu def wax dëgg yàlla def na lu rëy waaw. waaw maa ngi lay nuyu di nuyuwaat moom maa ngi lay fay. princesse maa ngi leen di nuyu ñëpp waaw gëj nañoo déggante nag macha allah. dëgg la waaw sama chéri bi gëj nañoo déggante yaa ngi ci jàmm. temps yi damaa nekkoon xam nga rek ci liggéey bi ak waajtaay xam nga yooyu noonu rek moo tax quoi. mais maa ngi ci jàmm vraiment. maa ngi ci jàmm bu baax. waaw vraiment maa ngi gis aussi li ngay wax ni am na solo trop xam nga dama toll ci jamono bi nga xam ne moom. lépp waaye mën a liggéey ci lu baax rek nga def ko. waaw ndax mën nañoo julli yàlla du nangu mën nañoo wor yàlla du nangu mais boo taxawee tey pour dimbali doomu aadama yàlla day nangu lool. waaw kon yaakaar naa ne li ngay liggéey yaakaar na fi ngay liggéeyee mën nga fa am xaas wala boo demee feneen mën nga fa am xaas noonu la ñuy wute yàlla rek yàlla moom mënoon na wut rek quoi. donc kon liggéey bi nga xam te dañ koy def ni am na solo léegi affaire comme ça léegi lan lañ ko envoyé Wave la wala comment. waaw Wave la numéro baa ngi nii gars yi di dugal mu ngi ci suuf gars yaa ngi joxe ndeysaan nit ñaa ngi nii xeebuñu dara xeebuñu téeméer xeebuñu 1000 francs xeebuñu 200 lu waay am rek ñu profité ci octobre bi dimbali ci quelques malades parce que boo xoolee xale yi mooy loolu boobu ba tey maa ngi ko doon def mais maire bi nag moom moo ñëwul woon fan yi ni ñoom. waaw. léegi turu léegi lan ana numéro bi sax 78. 100. lépp a ngi foofu mu ngi kii. waaw 78 157. 72. 66. tur bi lan la. Ndeye Fatou Thiam Mbow. Fatou Thiam. maa ngi woo tamit Kia bu Mbuur yéen ñëpp maa ngi leen di woo ñoom ci kelaw ba yéen ñëpp woo naa leen yéen ñëpp di woo Fanta Mbub yéen ñëpp woo naa leen ci kaño bi bàyyiwuma kenn. Diva Saliou yéen ñëpp muy 1000 francs téeméer 200 300 100 francs lu waaye am rek baax na bu ko defee xale yi ñu dimbali leen. ma ne ko ñun ñëpp rek ku lim juum li mu ma kenn ne nag bu ma kenn indil ay wax kaawuma débaawuma waaw sama kañoor laay def pour xale yi cancer ku ma ci mën a jàppale ma ci bu ma ci kenn indil ay wax détaayuma kaawuma sama yoon nekkul ci leen dimbali leen ma rek farax leen ma rek bu ma ci kenn indil ay détail ku mën nga joxe ku mënul nga abal ma live bi ndànk nga dem ku loo ma xeexuma ñuy ñëpp maa ngi leen di woo ku ci mën a ñëw nga ñëw ci kay képp nag ku bëgg a salteel nga dem nga taal sa live nga salteel.
baal Ismaël 78 xaaral moom dafa am bruit waaw ku mën a joxe nga ñëw nga joxe kuy wut kaa tàllalal ba caaka njaay parce que fi mu toll l'heure est très grave bu dee nag amoo leen xol bu dee nag du ngeen yërëm xale yi tëdd nii xale yi tëdd ci matlaayu wow yii nii ah au moins wala orange Money man damaa xam sax xaw ma la xajaana numéro bi orange da wala kii xaw ma dama ko wax mu gaaw moom lay xaar non garaawul moom amul benn problème am na Wave am na Orange Money. non mais man am na Wave ak ok man maa ngi wàcc boo coupé woo ma kontaan naa. waaw Ada merci beaucoup jërëjëf bëgg. waaw merci kii nii yéeg nii dafa am bruit bu bari octobre rose dañu nekk nañ ci profito def ci lu baax xanaa nit sax booy def sax lu bon sax xanaa jour yoo xam ne comme yàlla xiir na ma ci nii te octobre rose te man sax yàgg naa def nag xëy na nag daa mësta ñëw sax TikTok mais am naa samay taalibe yoo xam ñu ngi Sénégal samay taalibe yàlla ñu woon ça fait 7 ans damay dajale fi ay yére ak dàll yépp te am na tam affaire machine yi comme ki ma leen waxoon de ki jëkkëram di liggéey hôpital kooku tam contacté na ma dajale na ay bandeau dajale na ay yépp am na bagage yoo xam ne dajale nañ ko xale yi ak ay shampoo ak yépp dinañ leen ko yóbbu lii nag nekkuma fi naan ay association contre nangam sangam ak lii parce que association yu ci bëri ay dóorkat lañ est-ce que yaa ngi dégg te wax dëgg yàlla lii nii dañuy topp xale yi ñu def ci seeni soin jëndal leen ci ay ceeb ak li ñuy soxla yépp fayal leen ci seen location ki ciy def tam ay soin ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di mën a jël en charge dañ leen di jël joxuñu benn association parce que yooyu yépp ay loxo yu gudd la ay jox association fii nangam sangam yooyu noonu dafa yomb liñ ciy def nii lépp bu ñu paree dinañ ñëw fii lépp tamit lu nekk tam ci kañot bi dinañ ñëwaat fi ne leen lii ak lii ak lii ak lii moom moo ci nekk waaw léegi madame Fall waa léegi ubbil sa micro nga wax affaire bi bu fekkee am nañu toog nga wax leen feebar bi nan la leen dikkee pour ñu gën a mën a sensibiliser wax ak nit ñi waaw baax na xaaral kii moom kii waaw kii ñëwal ñu tuuti bu ñu ko déplacé day fay kaay kii moom moo weex moom moo si de doomam la yor fii mën naa taal caméra bi tuuti rek ñu bañ ko waaw mën ngaa taal rek naa def soxna si yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm waaw. tawa bu ko neexee bañ a wane kanamam aussi. bu ko neexee bañ a wane kanamam aussi. wàccee kee nga wax normal. sama doom la keneen la ko dal lu xale moom normal waaw feebar bi de sama doom la defoon na dal moo tax. allo sama doom la defoon na dal. fale mu génn àdduna après ma dem ba amaat kii mu dalaat ko. xale bi la dal nii benn doom la njëkkoon a dal mu génn àdduna waaw sama beneen doom la defoon na dal après ma koy fat mu du génn àdduna ma dem ba amaat kii mu dalaat ko moo tax ma ne woon fii ci Kaafaatu nekk dangay wax bu baax mu dégg waaw mu dégg soo leen naan ko bàyyi ko xoolal li muy wax billaay xale bu dafa metti waa léegi yow tam doom du laa am waaw man damaa cancer kay du moo tax ma xam ne ma gisanteeg ñoom ci hôpital yi joxal Anta jox ko Anta bu wax salaamaaleykum
Anta ci loolu yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm baax kay. non non yéegalal tuuti yéegalal caméra bi tuuti bul wane sa kii bi ay yéegal ko tuuti. Anta yow feebar bi dalaa dal. waaw sama yaay la njëkkoon dal léegi mu génn àdduna. affaire bi comme ça nan lay commencer bu ko defee nga sensibiliser pour ñun tamit bu fekkee loolu arrivé nañ ñu dem mën a def kii. ab donj la def ma xëy suba mu daal di toj. ndeysaan foo jóge nii. Touba. yéegalal caméra bi tuuti yéegalal caméra bi bu ko wàcc nit ñaa ngi gis sa cër yi. waaw baax na yàlla baax na Anta yàlla na la yàlla may tan ñoo ngi ci yéen incha allah bientôt rek foofu noonu yéen lan ngeen di manqué foofu noonu Anta. ceeb ak diwlin. ak kii suukar ak kii eau de javel ak madaar yooyu. yooyu noonu soin yi nag pour léegi booy dem di jël rendez-vous di dem faju gi soin yooyu soin yi pour dem rendez-vous yeeg yooyu noonu day xaw a difficile. passement waaw baax na jërëjëf yal na la yàlla may tan kon instant bi kon dañoo dagg kon sa benn ween bi. waaw dafa toj léegi mu daal di génn dagguñu ko de dafa toj. ok yal na la yàlla may tan di courage. waaw loo xëy ween bi dafa toj waaw ween bi dafa toj moom traitement som yoo la nekk moom yaayam moo njëkkoon nekk fii yaay ji gaañu premier jour koor la yaay ji gaañu premier jour koor la yaay ji gaañu moom waa kay boobu nag moom boobu ween bi tojagul woon léegi mu def ay 3 séances rek ween bi génn nag toj am góom opéré gul moom xale la. koy xale la. yàlla suñu borom. xale bu jigéen la opéré gul. waa léegi nag xale yi ndaw feer bi daal ñoom cancer si bët lañ ko am ñoom si bët yaa ngi leen di gis est-ce que ñoom si bët lañ am ñoom ba xam ñu def tëdd ngeen ko wane de ngeen def leen wane waa kay dañuy ñu ngi nelaw xam nga dañuy xëyoon dalal jàmm dañoo demoon hôpital dalal dañ doon dépassement rek waaye ñuy def kii som yoo ñoom ñu ngi ci hôpital ma bàyyi ñuy def som yoo yónnee naa la seen vidéo yi kay man kay bëgguma xool la xëy la vidéo yi bëgguma xool sax sànq sama àdduna dafa yàqu bi ma gisee vidéo yi bëgguma xool sax ñu nelaw de ñu sori ay xale yi ndaw ñu dindi seen tànk ñu dindi seen loxo ñu dindi seen mën nga dem wax am na ñëwaat dëgg la moom mooy écho nga dem WhatsApp ñëwaat damay écho damal WhatsApp nga ñëwaat Fatou dangay dem WhatsApp nga ñëwaat dangay dem WhatsApp kon nag mu ngi nii ñun ñëpp ñun ñoo ko gisandoo waaw lépp laa doon dugal léegi dugal naa tamit dégg nga après maa ngi wàcc dégg nga ay moom jërëjëf sama chéri kontaan naa après pour mu xam ko après naa la ko envoyé sax yow waaw jërëjëf merci beaucoup moom yàlla na lépp loo xam ne tey si yàlla na lépp loo xam tey fay la aussi yàlla na ko suñu borom fay ndax bu la neexoon loolu lépp doo ko ci def quoi amiin waaw def ma ko ngir dara aussi mais dama ko def rek ngir coono bi ñu ci def ak ngir yàlla te yàlla rek tax ñëpp benn lan quoi ndeysaan jërëjëf ok merci beaucoup jërëjëf merci waaye moom moo dinaa la woo après kontaan ñoo far am problème mu ngi noonu kon nag lii dañ leen di wan nii rek en attendant et là c'est
léegi comme Mignone Mame Ndiaye Savon jox na ñi nga xamante ne dañoo cancer pour xale yi ak ñeneen ñi nga xam ne tam dañoo cancer pour yéen ñëpp may na leen 2 millions Mame Ndiaye Savon ubbil sa micro kii waaw Rokhaya waa may wax Mame Ndiaye Savon lépp lu man ren bu déwénee yàlla man lu ko ëpp ci barke laa ilaha illallah yàlla bu ma xam luy jàngoroy cancer ci barke yonent bi ak képp koo xam ne rek am nga yéene def ko ci malaatu cancer yi yàlla bu ñu gis dara leen jaaxal ndax dañuy feebar bu metti feebaru cancer bu metti bu yéeme boo xam ne tey bu kenn crise fii tey muy mag muy xale pour nga yóbbu ko sa tali ba buñ ko tegul ci sees jàppoo ko duñ la mën a yóbbu parce que amuñu oto bu ñu génnee fii ci kër gi di yóbbu benn malade léeg-léeg kër gi boo fi duggee boo taxawee si buntu kër gi xet gi engagé la parce que duma am lu ma leen defalee passement kon su wëlbatikoo di jàpp ci malaatu cancer yi loolu dañ leen di ñaanal yàlla suñu borom yàlla bu ñu gis dara leen jaaxal ci barke waaye yow tamit yow mi nga xamante ne nii yow yaa nekk ci ba loolu am duñ xale yi moom duñ la fàtte si ñaan mukk ci àdduna ndax keroog bu nga leen yónnee 200,000 xale yi mën a nga xam ne ñu ngi def ci biir hôpital bi seen facture yi dañ koo dem fayee raktan buñ ko fayee 200,000 ba pare ñaari junni ak ñeenti téeméer moom moo si des ñaari junni ak ñeenti téeméer ma jënd ko matériel passement kon yàlla mi am fay moom lañ leen di bàyyee yàlla fayal leen boppam yàlla bu leen jàq yàlla bu leen jaaxle ndax lii yëg-yëg la dimbali doomu aadama la ndimbal nag soo koy def dangay fekk ko mënut amul nga dimbale ko te xool ngeen ne mënuñu amuñu ngeen dimbale ñu kon yàlla neen yàlla fayal boppam amiin yàlla sàmm leen aaral leen foofu ci barke laa ilaaha illallah ay tout tànk fi nekk ay mag ay maamam fi ay yaayam fi jox naa bi wàcce ci balaa déwén kay ma ne ko ci balaa déwén yàlla mën naa indi oto incha allah yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi yàlla na ko yàlla def ci barke mairie Mbambilor bi may nañu suuf waaye instant yi ba léegi mënuñu fexe ba tabax ko parce que fii tamit location 450,000 dafa metti daanaka li ñuy nekk ci kër gi mag ñi li ñu fiy nekk bariwul dañuy génn dem di màjjaali pour lu ñuy fayee location wala lu ñuy lekk wala lu ñuy yóbbu hôpital dërëmu jaaykatu gerte yeeg ñaar dërëmu jaaykatu jën yi ginnaaw yàlla suñu demee hôpital faju moom moo ñu yóbbu bu ñu lekkee tamit loolu kon man mënumaa fay Mame Ndiaye mënumaa fay képp koo xam ne daal jóg nga pour jàppale malade yi yàlla boo ko rëcc te bu déwénee yàlla nga am lu kawe sa njott ci barke yonent bi ndax man mii di leen yor yàlla rek laa ciy seet te képp ku may dimbale damay jàpp ne yàlla rek nga ciy seet kon yàlla na leen yàlla teral boppam ci barke laa ilaaha illallah yàlla bu ñu gis dara lu leen jaaxal yow moom dañ lay bàyyi ak yàlla suñu borom ndax lii dafa rëy torop keroog bi ñu yónnee 200,000 sax maa ngi yóbbu juróomi xale ma war leen a fayal. waaw 200,000 moo ko joxe woon Maria ak sama beneen kii Maria moom moo leen bita laay sayes bita Maria moom moo leen joxoon Maria ñoo ngi koy ñaanal Maria waaw moom moo leen joxoon 200 € yi ak keneen ki tamit ndeysaan moo leen joxoon 55 € xaw ma 60 € moom laa dajale woon noonu moom laa koy ñaanal yàlla bu ñu gis dara lu fa jaaxal ci barke leen waaw ak Kumba extension tamit moom tam moom moo leen mujjee jox 500 € Kumba may na xaaral jox na 500 € mais comme am na ñeneen ñu cancer yàlla rek dinañ toogaat fii ñu séddale leen ñeneen ñi cancer tamit am na ci tam kooku jóge woon Touba wallahi cancer dafa bari te ñëpp li ma ñëpp incha allah waaw kay li may dund rek loolu la ñuy dund yàlla fayal leen boppam rek yàlla sàmm leen aar leen si barke laa ilaaha illallah yàlla bu ñu gis dara lu leen jaaxal amiin feebar bi moom métti na métti boo xamante ne nii moom mooy loolu
képp ku la bëgg a jàppale da nga koy bàyyi ak yàlla suñu borom ñun mënuñu fay waaye yàlla mën naa fay te heure suñu jógee julli xaaju guddi dinañ jóg di leen ñaanal yéen bonne volonté yi nga xam ne di ngeen a jóg pour jàppale lañu yàlla bu leen yàqule ci barke yonent bi ñun mënuñoo fay waaye yàlla mën naa fay te xam naa ñu ngi ci situation boo xam ne bu ñu ñaanee yàlla suñu borom dana ko nangu. léegi ñeneen ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ci live bi te ñu am feebar bi mën ngeen a wax ñu def ngeen def demande ngeen ñëw ñu sensibiliser comme feebar bi nan lay commencer bu ko defee ñun tam ñu xam da ngeen may bind rek ci suuf rek su jël ma yéegal la nga expliquer yow mi nga xam ne nag da nga koo am. salaamaaleykum. maaleykum salaam waa Ndeye Fatou ça va ci loolu. waa yaa ngi ci jàmm chéri. Fall yaram noo def maa ngi ci jàmm man la Tata Ndeye Diouf. ah dëgg la Tata Ndeye maa ngi lay nuyu. Fall Ndiaga yaram maa ngi lay ziar bu baax doomu jàmbur di la ñaanal yàlla. waaw maa ngi lay fay. yàlla boo gis dara loo ragal ci barke Cheikhul Khadim. amiin. parce que dama nekk ak Fatou may magam ji tantam mu yarandoog samay ñees yeeg samay neveu boobu muy xale bu tuuti ba nii mu toll nii ma xam lu muy dund bu baax je suis mieux placé pour ma témoigner moo tax ma insister pour yéeg pas plus tard que semaine bii ñu génn dañu rob benn malade boo xam ne pour te dire que Fatou liggéeyam bi dafa jéggi sa frontière parce que kooku Guinée la jóge dégg turam kooku dafa wàcc liggéey mercredi ñu def li ñu war a def yëpp denc ko vendredi Fatou Sow mi nga xam ne Kaarang la jóge mu wàcc liggéey heure bii mu ngi ñu fekk yàlla xam waxtu mu ngi ñu fekk dalal jàmm ba 22h ñu lijjanti papier yëpp kooku ñu yóbbu ko Touba denc ko Fatou jëlaat oto famem ak bagage yi ñu yóbbu leen Kaarang donc du 1er janvier au 31 décembre moom ci lii la nekk amul seral chaque jour que Dieu fait bu amee malade yu génn sax ba malade yi wàcc liggéey dañoo dugg seen néeg pompé ko am na malade yu ñëw démb ak tey ji ci ngoon si parce que këram ak sama kër ay kër rek ñoo dox si diggante bi saa yu jàkkee au cinéma grande sœur ñëwal ñooy ànd di def yëpp kon Fatou mi ku ko jàppaleel malade yi rek yàlla sunu borom nga jàppale te lii ngay def ñu ngi lay ñaanal ci kattanu yàlla ak mbaaxam yàlla na ko yàlla ful ay yiw yu bëree bëri sotti ko sa kaw njaboot ak képp koo xam ne dugal nga ci sa xaalis Fatou day dem ba su taree ba tar ci kaw lay terrasse ba lay fanaan parce que ñeenti appartement yëpp day fees dell wala mu bokkati ci rukkuwaañ bi te wóor na yàlla xëy na malade yi fii ñëw yëpp ñoo bokk ci yàlla parce que dañu naan la xadd karam naa ba ni aadama ñun ñëpp ci yàlla lañ jóge ñoo ay doomu aadama lañ mais bokkuñu deret te li ñu naan loo doonul sëriñam doo doon taalibe maladie bi daf koo dal grand frère am lii muy def nii moo ko doon def ba mu wàcc liggéey Fatou continuer ko donc Fatou Khoule ku jar a jàppale la man nee naa ko boo woorul woon julli woo joxe woo asaka boo deewee yal na yéex àjjana nga jëm parce que jixaat lay def man maa xam lu muy dund parce que chaque instant on est ensemble kon rox su lii nga defaloo ko Fatou man mii magam moom man nga ko defal segam am naa dara ci yàlla te may doomu tuur bàyyi naa la ak yàlla ak yonent bi ak képp koo xam ne taxaw nga pour jàppale Fatou yal na leen yàlla suturaal ni mu suturaale dugub yàlla ngeen wër ni weñ yàlla boo leen gis dara lu leen jaaxal yàlla bu dara topp kii metti ci seen yaram ni parce que yaram dara xaju ci lu dul jàmm kon nag sant nañ la gërëm nañ la mënuma woon ñàkk dugg wax dëgg yàlla kontaan nañu lool yàlla na yàlla suñu borom kontaan ci barke sëñ Fallou Mbacke loolu laa amoon lu may participer maa ngi jéggalu bu baax si kàddu yi bu dëngee ngeen xam ne man la mais lu ci jëpp rek yàlla suñu borom la mais yow moom ca kaw ca kanam yàlla na nga ne seng ni soroor ya ca Touba ci barke salaatul Faatiha amiin jërëjëf Fall jërëjëf ku sant Fall mënta bon parce que fanweeri dameel ak ñett yëpp seen maam yi Fall lañu te Falleen boo gis bañkat la kon yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na nga sekki ni dugub ci barke Seydina Muhammad amiin léegi comme octobre bi 5 jours a ci des xaw ma 6 jours léegi gars yi góorgóorlu leen rek waaw 6 jours a des ci octobre bi léegi man 6 jours yëpp suba damay gont mais bu ma xëyee dinaa ci live dinañ indiwaat yeneen malade pour ngeen gën a xam feebar bi ñu sensibiliser comme octobre rose dañu nekk parce que kenn xamul feebar bi jombul kenn numéro baa ngi noonu képp ku ci am sa ñaar fukk sa 200 sa 300 mën nga ko cee sànni bu ko defee ñu séddale ko ñu am cancer numéro bi 78 la 157 72 66 Ndeye Fatou Thiang 78
57 72 66 mu ngi noonu parce que tey xeebuñu sax 100 francs wala 200 parce que doole yamul yéene bi rek moom moo am solo parce que li feebar Sénégal yëpp nguur gi mën leen a jël en charge nguur gi mënu ko àdduna jàppalante rek la lii octobre rose nañ ci profité jàppale quelques personnes ñu dem defi seen xawma nan lañ koy waxee xawma nu ñu koy waxee ñu dem defi seeni soins am na tam beneen kii boo xamante ne mu ngi tudd xawma nu mu tudd ñoom tamit maa ngi leen ciy woo damaa fàtte seen tur te Marème Faye Sall kii yoon leen maa ngi lay nuyu Laysa fàtte naa ñooñu tam ñoom ñooy kii cancer bi état bi sax ñoom la reconnaître Liska gannaaw waa Liska maa ngi leen di woo yëf itam seen yoon a ngi ci su ma paree tam dinaa gëstu waa Liska ndax waa Liska tam dañuy def liggéey bu am solo ñu ngi koy def ñoom waa Liska waa Liska tam soxla naa ci benn wala ñaar yoo xam damay ñëw ma dalal leen fii ñu expliquer ñoom tam ñu jox ñu quelques malades buñ leen ci mënee jàppale tamit ñu daal leen ciy jox parce que ñoom tam ñu ngi def ci cancer lu doy waar waa Liska wax dëgg yàlla ñoom tam dañ leen di wax chapeau bu ket bi yëpp jeexee ñoom tam dinañ leen ci xool lan lañ leen ci mën a dimbalee ñu dimbali leen ci parce que liggéey bi ñuy def ñoom rafet na waa Liska xaw ma ci nag kenn dama leen a gis Google rek gis leen tamit depuis ça fait des années maa ngi leen di gis man bi ma leen di gis boobu maa ngi leen gisoon ak première dame bi Marème Faye Sall waaw léegi nag ku nekk Liska bu ci benn ñëwee wala ñaar invité naa la suba ngeen ñëw ngeen waxtaan ci cancer bi te yéen ñëpp na ngeen dem ngeen def xawma nu ñu koy waxee ngeen dem ngeen def contrôle parce que feebar bi dafa bari de cancer bi bari na bari goo xam ne boo toogee nii sàggan lii xew sax kenn xamu ko léegi Maria maa ngi lay may nga ñëw nga wax ak kii bu ko defee ma tëj bu suba ma eggale après dinañ leen li ñu récolté yëpp waaw maa ngi fi chéri maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waaye di nuyu ñi ma fi fekk. maa ngi lay fay Maria Sali. bon man nag awma cancer bi mais j'ai une amie bi nga xamante ni daf ko am ça fait presque 6 ans mi ngi traîner ak moom ñoo bokk ndooroon di jàng dañoo mujjoon amputé web ba tagg benn ween bi sax actuellement nii may waxee yow elle a besoin d'aide parce que li mu yoroon yëpp jaay na ko ay oram ba ci këram sax fan yi moom la mujjee jaay dem Maroc pour faju mais dara dafa métamorphosé wu complètement te c'était une brave dame bi nga xamante ne wax dëgg yàlla amu ku ko jàppale aussi yaayam dafa gaañu papaam gaañu jëkkëram mooy loolu amul doole bi Louga la ne actuellement ni may wax yow ni demoon na Maroc pour faju ji mais dafa mujj dëppaat mi ngi woon seen hôpital Dakar waaw léegi moom koy na ñëw rek parce que yëfi amul intermédiaire moom na ñëw rek incha allah wala nga jox ko sama kii mu contacté ma comprendre nga bu ko defee ma ñu kii ko incha allah amul benn problème mën naa laa jox sama numéro ci suuf. waaw jox ma sa numéro mu dangay abonné ci man nga envoyé ko vraiment elle a besoin d'aide parce que elle souffre mi ngi dund lu métti man dama ko yëram bra dafa doon jàng wax dëgg yàlla dem ba loolu dal ko ci diggante bi lu mu amoon yëpp jaay na ko deseetul dara man mii la doon sollicité pour ma defal ko aide ci bonne volonté yi mais bon tenté naa à maintes reprises bu mel ni ñoom Mame Ndiaye ak ñeneen ñi mais moom maa fexe ba jot leen. dëgg la sànq ni dama gis sa laay rek ma kii ko ma ne xaaral ma tànn sama chance bu xam vraiment soxla na aide dafa jeex tàkk. amul benn problème na ñëw ñu boole ko ci rek li ñu am tamit ñu daal di ko ciy compal rek ñëpp ñu dem defi ji seen soins yeeg ñëpp na ñëw. après naa la def sama numéro dégg nga amul benn problème. d'accord lii su ma ko mën da ngay abonné ci man comme ça TikTok ma mën ko am incha allah. waaw amul benn problème chérie. sama yaay jaa ngi noonu waaw maa ngi lay merci beaucoup. sama yaay ji maaleykum salaam moo pays ñu ngi lay nuyu. noo def maa ngi lay ziar. delloo ziar bu wér. di kontaan ci li ngay def. parce que aussi feebar la boo xam ne aussi peut-être que ku amut kaa ku mu dal peut-être que mun nga koo bañ a comprendre quoi parce que man ma femme elle a ça quoi mais franchement
li tax bi ma ko déggee ma gën a dugg mooy comprendre naa ni man dafa metti xam nga li ma la wax man franchement parler yàlla dimbale na ma nag quoi maa ngi sama lépp man kase maa ngi koy gérer quoi macha allah sant yàlla quoi. mais franchement lu la ci ñii di wax ni peut-être que am na ci ñu may dalal jàmm. du ma xam kan la ak kan mais de toute façon lu ñu la ci wax. ci seeraay franchement romb parce que man bi ma commencé yàggul mais presque j'ai fait plus de 1 million et quelque te yàggul ba bi ma commencé kon lu ñu la ci wax rek damay confirmer ñi dugg rek ne franchement parce que mbir du la sunu borom du la dimbali rek nga mën koo taqale rek nga yaakaar ni ñëpp mën nañ koo taqale xam nga pour confirmer la rek ni ci li ngay def ni nga gën cee jàpp parce que man xam naa ni ñi lay wax ñëpp am nañ ci soxla bu raw boobu sax raw bi ñu lay wax am nañ ko parce que tamit am na loo xamante ni peut-être que mënuñ la ko wax lépp dinañ wax nii mais am na loo xam ne au fond sax xam naa ni dinañ ko defal xam nga damay dégg nag seen association yooyu ak yëpp mais nag xam naa que ni moom franchement parler que ni affaire bi tar na xaalis bu bëri lay laaj malgré tout ce que l'État a fait parce que aussi am na ci garab yu bëri yoo xam ne duñ ko jënd. l'État mënut a dimbali ñëpp mënuñu leen. waaw voilà mënut a dimbali ñëpp parce que. voilà il faut gars yi jàpp si parce que fan xam nga fan laa xamee seen effort. parce que yi dafa am garab bu manqué. je voudrais même xool turu garab bi. yow mii wàccal ci suuf mënoo leen a bàyyi bu nit ñi di wax lu am importance ba pare teel seen waxtaan waaw. waaw parce que li ngay xam ne état def na effort am na benn garab bu manqué fan yee dama fàtte sax turam mais garab bi boo demee di ko jënd ñaari rek 60,000 francs la. man dama laaj benn pharmacie Abdou Karim Guédiawaye yow war nga ko xam bu fekkee zone Pikine bi nga dugg parce que pharmacie boobu nekk depuis année 70 yi mi ngi fa mooy Abdou Karim Safedine pharmacie bi. waaw xam naa Safedine bi. très bien mooy laaj ko mu ne ma ñaari 60,000 moo def pharmacie bi moom yaakaar ni mooy gën a yomb ñu ne ma ñaari 70,000 ñaari 70,000 kon xam nga ni am na loo xam ne ko amul yenn kii du ko mën te aussi comme ça live day dem fu bëri ñu bëri dañ koy dégg aussi gars yi aussi nañ def benn affaire ngir yàlla ak yonent bi ñi ci hôpitaux yi ñu ngi góorgóorlu mais nañ bàyyi garab yi gars yi di subventionné di ko maye ñu koy jël di ko denc ba rupture di ci am parce que ñoo koy jël aussi di ci def seen business tamit nañ bàyyi loolu tamit ba rupture di ci am ay jàmbaar lañ nag ci affaire yi franchement parler parce que kuy def benn effort tamit di la faj aussi xam nga mun sant yàlla quoi di nga ko gërëm mais aussi du tee aussi dañoo nekk ci dëkk bi bëgg dëkk bi doone patriote comme yow nii nga ko doonee est-ce que comprendre nga wax bëgg sa réew tax nga ñëw xool benn kii boo xamante ni comme sa kàddu sori na nga ne xaaral ma jël nee numéro bi dafa plafonné Khadja yaa ngi dégg voilà nee na numéro bi dafa plafonné de na Orange Money bi aussi am na de wala ñu dugalaat beneen numéro. da koy jéem a déplafonné na jéem a woo après. wala xaaral ba ñu wàcc xaaral suñu wàccee ñu xool. waaw ñu jéem a déplafonné maanaam loolu aussi na ci gars yi góorgóorlu quoi franchement ñi ngi def effort nag franchement parler ñi ngi def effort médecins yi franchement parler mais aussi buñ ñooñu gis nga ñi ngay wax nii ngay dégg li ñuy jàmbat waa buñ ci boolee manqué lu mel noonu fan la ñuy jëlee fan la ñuy jëlee non yaay xaaral moo pays xaaral yaay xaaral est-ce que du ko may wala taxaw moom pays est-ce que ko may waaw moo pays mayal suñu yaay ji le député du peuple Adjaratou Mame Diarra Fam nga xam ne lii lépp moom la moom moo amoon initiative bi moom moo fi ñëwoon jox ñu initiative bi moom moo fi ñëwoon ne nañ ko def ba tey ji ma def ko kon moom ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam yaay di la sant di la gërëm di la wax ne la lan ma digaloon nii def naa ko keroog affaire bi lépp fi la fekk Mame Ndiaye may na presque xale yi 2 millions yoo xamante ne pour ñu cancer ci octobre rose bi nga ma waxoon nga ne ma naa ko def.
waa am na tamit ku tudd Kumba extension ku leen may 500 euros. sama doom madame Diallo ca Italie. noonu madame Diallo ca Italie. madame Diallo ca Italie. Camila amoon billaahi amoon na tam ku tudd Maria ki njëkkoon a joxe ak keneen boobu moom laa dajale woon joxoon ko madame Fall bi xam nga damaa geddoon na bàyyi naa ko mais après waaw mu ngi noonu nag léegi yaay ñëw bay naa la xajaanaa na ngeen def maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax Rox waaw sama yaay maa ngi leen di Fall waaw di leen bu baax a baax a baax jëgg Maali Fatim dégg nga lii na wax ne dama waxoon fii ci sa live ne nit da ngay mën a transformer yenn occasion yi en opportunité bul toog 50,000 personnes di la seetaan saa yoo ne kar bala ngaa daaneel 50,000 yi daanu nga caaxaane ko parce que yàlla day def ci nit loo xam ne moom du ko xam dëgg la mais bu ko exploité yàlla feeñal ko la ma waxoon ane la ñu ngi ci weer boo xam ne weer bu am solo la muy octobre rose jigéen ñëpp di ci góorgóorlu te mu nekk feebar boo xam ne xam nga toog fii naan mënuñu koo fajak garab yi metti naag boo rombee fii day jar 40,000 ak 50,000 on le sait nit ñi xam nañ ko moo tax les gens font de l'effort pour di ñoom sax amuñu ko mais ñuy sonn pour am ko donc loolu moo taxoon ma ni la jëlal sa public bii nga transformé ko loolu te yamul fii nit ñi dinañ ci jàpp yow nag yàlla dana la fay man nag dama lay bañ nga gedd xam nga lu tax may bañ nga gedd wala nga mer dëgg la maa ngi la koy ñaan ci barke Sëñ Fallu la ko ñaan ci barke Sëñ Abdoulaat bul wut fayu nit wutal fayu yàlla dëgg la gis nga yàlla bu amee fay bu adduna bi doon daanu ci sa kaw doo rës yàlla bu lay fay bu adduna bi doon daanu ci sa kaw doo rës xool ko ci man gis nga lii de laa xëy na man sama jëmm ak sama tur moo egg foo xamante ni denc naa ko mais mënuma ko def parce que comme li lay dal moo may dal dëgg ko faaleen bi day ñëw parfois nga jàpp ne nit ñi dañu jàpp ne dañ ci soxla dara dëgg la mais ce que tu fais là c'est noble c'est humain man mi mu nekk sama xel te ma bañ ko def man la transformer ko en opportunité nga def ko ma dugg gis nga nekk ci ma jaar di dem sama jërëjëf yow yaa ma ko digal de lépp nag sa initiative la nag de waaw waaye lii laa bëgg nga def lii laa bëgg nga am ko lii moo ma gënal loo am te boo ci taxawee boo ci nekkee di nga xam ni benn baadoo la dugalu la nga ñàkk a def man mii la ko digal xam naa fi nga jëm ak moom te continuer ci nañ la dégg ci leneen gis nga lii nga tiim nii opportunité la boo xamante ne ku sañoon am ko yàlla may la ko te yàlla day jël jëmm ju ko neex dëxal ci lu ko neex donc ñoo ngi lay félicité xale yi lay jàppale ci yëpp ñoom xajaana bàyyiwuma kenn la présidente Fatma Guenoune buy présidente Liska ma jógee léegi soo ma bindee dinaa la yónnee non seulement numéro am mais dinaa ko woo léegi wax ko ne ko Fatma Guenoune Rokhaya Fall mi ngi def ci lii parce que xam nga boo moom dafa am moom point focal la déjà barki démb la ko la première dame Absa Faye mi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye di président de la République dénk santé bi ci jigéen ñi la ko recevoir ak waa Liska yépp ñu toog marche boo fi dégg ci réew mi ñu koy def Fatma Guenoune mag la mais elle du sonn mukk ci àdduna boo ko xoolee da nga koy sax yërëm mais elle est toujours présente jigéen ñaa ngi ci biir association bi barki dem bi ñuy def ak la ministre de la femme madame Maymouna Dieye am na jigéen boo xam ne day buuxante ba ñëw jàpp sama ginnaaw chemise ni ma honorable damaa bëgg a témoigner man malade laa ma ne ko mu ne ma man j'ai le cancer dama bëgg a témoigner ma xëcc micro bi ci ministre jox ko mu wax def témoignage donc jàpp naa ni li ngay def lu baax la mais il faut l'organiser et le recadrer parce que sinon dama feebar va te sortir de partout yow mënuloo laaj ay documents médicaux parce que privacy dafa am donc y a des gens habilités ci jàppale la ci joxe bi ci séddale bi loolu xajaanaa mi ngi fii dina ko comprendre te ñooñu ñooy la Liska waaw
donc ñooñu am nañ ñu leen reconnaître ñëpp reconnaître leen li nga wax xam nga ko xam nga ku nekk ca liggéey bu rafet la ñuy def yàgg nga leen a xam liggéey bu rafet la ñuy def yow boo defee ba pare am na ñoo xamante ne boo jaaree ci ñoom dinañ la jox ay malade yoo xamante ne doo def maanaam fii ci réew mi da ngay toog ba yàgg gis ku la bind ne la salaamaaleykum 3000 la ma tereef jënd ordonnance fekk na ordonnance bi moomu ko sax donc il ne faut pas man la may wax dama ko xam dama ko dund dëgg la nit ñi ils font tout pour arnaquer donc yow mënuloo séddale xaalis après ñu ne Rokhaya Fall fu mu jaarale xaalis fii laa ko waxee ci live bi 4000 personnes may seetaan jaar ko ci yoon man la may jaar ko ci yoon ba nga xamante ne bu ëllëgee dina am ku toog ca pale ba sax dégg nga Rokhaya Fall lépp ñun dañ koy teg sa loxo rek comme yow yaa ngi madame Absa dina toog ca pale ba dégg ni maa yor santé waaye Rokhaya Fall nga ca Allemagne di dimbale nit ñi mais jaar ko ci fi mu ko war a jaar muy la LISCA on peut pas mënuñoo dimbale un peuple di tergiverser dëkk bi naqar na ci ñëpp nag wax dëgg yàlla wante il faut tamit li nga xam ne nit ñi ñoo koy joxe ngeen teg ko ci yoon jaar ko fi mu war a jaar sinon man ni dama lay bind léegi ni la man damaa malaat nga yónnee ma 200,000 francs ma dugal nekk sama ginaar boo lëggee nag bu la coow li toppee yow la ñuy wax man am naa fi doom boo xamante ni dama àndandoo moom digal ko benn association mu def ko muy ànd ak xale bi ñuy wax Pape Niang di jàppale ay nit di ànd ak xale mais gis nga benn nit moo ko arnaqué ni ko doomam dafa feebar mu jël numéro Wave kooku ñu ciy dugal di ci dugal ba xaalis mat 6 millions mu ne xaalis ba taf jàpp ñàmbura dégg nga lii yooyu dafa am yooyu ça existe man am naa ay idées yu may développé du ma ko bëgg di def mais damay bëgg yéen bu ngeen ko def ba pare ngeen cadré ko teg ko ci yoon ba ku ci war a am ci ku ci warta am nga xam ne waroo cee am loolu la yàlla nañ ko sa loxo yaay ñoo ngi gërëm bu baax Maam Ndiaye Savon mi nga xamante ne moo la jàppale ci loolu di ko sant di ko ñaanal aussi di ko masawu ci li dal barki démb Mariama di xam ni ñun ñëpp ay jaboot lañ mais aussi di nuyu xale bu baax gis nga Kumba moomu ci sama loxo la nekkee Dakar ndeysaan Kumba extension sama waaju waaw di xale bu baax xale bu am yëg di xale bu am sutura di xale boo xamante ne buy def ci càmmoñam doxoom du ko fekkee ma nga Mina mooy def karaw yu baax yi mooy def mees yu baax yi mooy def yu baax yi mooy yooyu yu baax yi yooyu moom ñun ñu nekk Italie xam nañ bu baax Kumba extension mu nekk xale bu baax a baax di sama doom di sama goro wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant di sant nag ñi ci jàpp ñëpp di ñaan ñëpp gën ci jàpp xajanaa ngeen gën a tas numéro yi gën ko yónnee xale yi ñu ngi gën a dugal xeebuñu dara ngeen am dajale ngeen jaar ko ci yoon ñi ci war a am ci dégg nga mais nag agirel sa bopp parce que nit ñi dañuy jël xaalis bi lekk ko yaay man kay waa LISCA kay moom nañ ñëw rek incha allah man moom dinaa leen fotol boo ma paree léegi bind ma lépp dañ koy defal lépp dina leer ma yónnee la numéro Fatma Gueye nga xamante ne li ngay def di nga ko teg ci yoon jaar ko ci yoon mooy dëgg dëgg la waaw loolu laa bëgg daal nga def amul benn problème ñoom waaw jërëjëf yaay daa yi nekk si live bi yëpp nag te ki la defaral photo bi nii kon dama defaral bii rafet na nag mu ngi nii de Princesse Ndiaye nii la moom nii la Princesse Ndiaye li nga def nii rafet na waay Princesse Ndiaye defaral yaay dañ ma war def nag man tam ma rafet dina la defaral kontaan naa bu baax di nuyu ñi fi nekk ñëpp nag Princesse maa ngi lay nuyu Khadiana madame Fall bu baax mon pays mooy suñu député tubaarikàlla député bi nga xamante ne moo nekk député tubaarikàlla di foofu sama yaay bu baax yaay maan xeebul buuju maan moom daal ñëpp la jël rek moo nekk député bi nga xam ne li ñuy fay moom moo ko xam ñun de topp ñu kenn ñun de yow rek la ñuy topp parce que yow xeeboo kenn yaa dugg ci population bi yaa xam li nekk ci biir population bi yaa xam li xale yi di dund yaa xam li buraaco yi di dund yaa xam li gajange di dund parce que yaa ngi fépp barke Seydina Muhammad yow yaay ñun suñu député de ñun yow la ñu reconnaître nag tubaarikàlla dama bëgg tubaarikàlla ministre des femmes bu ne mut ci yow lii laa bëgg sama yaay waaw gudd fan ak wér amiin yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen te li ngay def nii yaa ngi jàppale première dame te yëguloo ko waaw parce que moom la ñu dénk santé
mu nekk ci muy madame Absa Faye yaru mi nga xam ni sama mbaxana bi mu waddee barki démb dañuy marche ànd ak suñu yaay ji la présidente Aïda Mbodj di marche sama mbaxana wadd première dame wadd foral ma ko ma ni ku dul joxe cër doo am cër dëgg la. sama mbaxana sama casquette a wadd ndeysaan. première dame sëgg foral ma ko Absa Faye geste boobu du ma ko fàtte mukk sama ndeysaan dëgg la. ma ni ndeysaan ndekete ku dul joxe cër doo am cër dëgg la dafa yaru. yëkkati sama mbaxana foral ma ko loolu c'est significatif donc moo tax man waruma xeet kenn àdduna ñëpp laa war a yemale man dama war rek di joxe cër yéen nag ngeen baax am yëg am yar am teggin di leen gindi parce que lii bi ma ko gisee dama sentir ni am na foo ma gën a teg yow la yow yaa ñëw fii jox ñu initiative bi lii lépp yow la yow c'est extraordinaire waaw ah non man loolu maa ci laa bokk n'est-ce pas waaw man la Saliou maam Jaara Fam laa bëgg a waxal. waaw Saliou sama waay yow man bu mu ñëwee Chicago Momo Sarr si man la dal. ndeysaan. Saliou. waaw. na nga def. maa ngi fi. Saliou bee. Rox sama jumelle la. Rox sama jumelle la. waaw loolu de am na de. sama jumelle la. maa ngi moom dañoo yàgg. Rox. waaw. si lii lañ lay xaar lii la maam Jaara Fam wax nii si lii lañ lay xaar. waaw dëgg la sama yaay ji de moom moo may orienté normal rek laay toog. xajaanaa nekk sa ginnaaw. ñoo ngi leen ñun seen ay góor si lii lañ leen xaar. xaaruñu leen si ay xaaruñu leen si ay futilité xaaruñu leen si no-sense Rox kii lii mooy Rox lii. yow mi dëgg la de ba pare kaay ma wax ba xam ngeen ne te ba pare man sama bët bii lu ma mayul sama fit yi du ma ko xañ cagnotte bi 10 millions laa jëm ak moom. dinañ accéder 10 millions incha allah lépp lu si mën dinañ ko def. ci suuf ku ma ci war a woo rek dinaa la ci woo. tey yéen ñëpp maa ngi leen ciy woo. lii rek laa amoon continuer lii même octobre rose ak décembre rose continuer ko lii nii yow tu as appelé à aider les gens. tu as appelé à aider les gens yow surtout egg na koo xamante ni il faut nga dimbali nit ñi yàlla def nag ba ñoom xajaanaa nekk sa ginnaaw di ay intellectuel de haut niveau Rox ñoo góorlu si lii dénk nañ leen ñii ñun seen ginnaaw ñoom seen i maa ngi coupé. waaw su ma paree dinaa la wut. ndeysaan sëñ Saliou kontaan naa bu baax waay. Rox kooku sama doom bu góor. ndeysaan. li mu demee Amérique. moom la dal. waaw li mu ñëwee foofu moom xaritam la. donc dinaa la xamal lu bëriwul. bu ko fowee bu ko caaxaanee. ça va te propulser di nga toog man wax nga ne bu ma yëgoon déglu ni ma dégloo tam maam Jaara Fam ma teel ko dégloo sama bàjjen. parce que loolu nag yàlla moo koy def. yàlla jël nit dëxañ ci loo xamante ne borom du ko xam nit da ko koy wax mu jëfe ko rek. loola feeñ ci moom. bul caaxaanee li nga yore. dajale ko ba mu mat la mu war a mat. nga woo Fatma gënul mu toog ci live bi. waaw bu ma sañoon Absa Faye dégg ni lii maa ko def ci cancer bi. loolu man dama ko soxla ci yow. dëgg la parce que loolu mooy dimbale réew mi. loolu moo tax ñuy wax dimbale réew mi mooy dimbale santé bi. kontaan naa bu baax xajaana. waaw jërëjëf yaay. jërëjëf merci beaucoup yaay. jërëjëf. mu ngi noonu kon nag gars yi kontaan nañ léegi man comme tey damaa liggéey woon suba damay gontu incha allah suba bu ma xëyee ñu taalaat rek eggale Sénégal jëm kanam jamono ji ci lii laa focus ba octobre bi jeex octobre bi 5 jours ci des xaw ma 6 jours nañ leen ci focus am benn somme bi ñu woo waa Liska sama yaay ji tamit tan faatu xulle xale yooyu nekk foofu tamit macha allah ñu am nu ñu def ak ñoom woo tam waa Liska dama bëgg njëkkati somme bu dëgër teg ko ci waa Liska ñoom tamit dañuy def liggéey bu rafet ci cancer man maa ngi leen doon suivre depuis bi ñuy ànd ak Marème Faye Sall ñu nekk nit ñoo xam ne ñu ngi dimbali ñi cancer sama yaay ji tamit faat dinañ ko dimbali ak ñeneen ñi nuñ tuddati